net rek caat nga ne ko fi Olomide Zaïre nga dem Congo Kinshasa. Congo laa dem xam nga ni ñu koy waxee la musique n'a pas de frontière. dëgg la ba nga xamante ni moom tamit ràññee nañ ko bu baax ci wàllum art. à travers le monde entier rawatina continent africain. mu am scandale bu mag nag bu am fan yi boo xamante ni moom ñeent ci ay woykatam fecckatam yu jigéen pardon. ñoo ko duut baaraam pour li nga xamante ni mooy harcèlement sexuel. donc mu nekk révélation yu doy waar. ñoom nag li ñu xamle mooy daf leen yóbbu woon foofu nga xamante ni mooy tournée France. ci naka noonu ñu tëj leen ci kër gi demuñu dikkuñu. bu ñuy génn sax dafay am kum leen booleel pour mu ànd ak ñoom. waaye it bu ko weesoo ñenn ñi dem ba ni daf leen doon sax woo ci studio yi nga xamante ni fa la doon defee enregistrement. di sàkku si ñoom pour ñu am yenn relation intime yi nga xamante ni c'était pas décent wala ñaar ñoo xamante ni rek nekkuñu en couple peut-être waruñu ko am. léegi nag moom pour se défendre jot na def ay révélation xam le ni artistes yi ñu bëri bu ñu àndee ak ay fecckat wala ay aawukat mooy waykat yu ndaw yi dañuy faral di confisquer seen ay passeport parce que ñenn ñi ci ñoom bu ñu leen ko joxee bu ñu eggee ci dëkk bi dañuy daw dañuy dem rëcc te loolu da leen di yàqal seen liggéey loolu donc moo tax mu confisqué woon seen passeport wante tuuma yooyu nga xam ne dañ ko teg ci ndoddam moom da koo weddi et je pense que genre scandale yi ni mel dañ koy faral di gis si diggante artistes yi des fois ak ñi nga xamante ne ñoom la ñuy àndal mais ñu bëri si jigéen ñi ci biir yooyu la tournée dañ ciy subir des fois ay harcèlement ndax dañuy jàpp ni rek jigéen ni ñu koy waxee ñoo gën a vulnérable macha allah mu nekk lu am solo nekk na li ma koy waxee sànq phénomène boo xamante ne fépp la am Maada yow da nga génn Sénégal yëpp bëgg la baat gi neex yar beeg teggin beeg yëpp nga def ay album yu am solo mais ñu jékki-jékki Maada ndeysaan déggatuñu la ndeysaan mu mel ni dafa am benn tekkaaral dëgg la ci ay waxtaan yu ma jot a dégg ñu ne en fait am na yu bëri yoo xamante ne sa carrière bu eggul fenn fi ndeysaan am loo bañ ndeysaan moo tax mu bëggoon Maada ñu waxtaan ak loolu parce que nag ni nga def ba rëcc daw ba rëcc dama bëgg nga waxtaan ak xale yi milieu showbiz milieu artistique naka nga ko dundee ak naka nga def ba rëcc yan valeur nga génnee nga jiital ci loolu waaw moom li ma wax sànq rek xam nga dans un premier temps yow boo duggee ci dara dangay xool sa base sa ndey ak sa baay ngay jëkk a bañ ñu gën la nga bokk fu baax man ba ma commencé way rek déjà am na ñu doon wax naan kii warul way ndax man sama yaay géwél la sama papa géer la ba pare sama maam yëpp ay wàlliw la ndeysaan man dama ko jàppee métier xam nga loo jàppee métier doo jaawale janj ak joor di nga jaamu sa borom te di nga ca ne man dama ko jàppee liggéey ba pare nekk ci teel a sëy man xaw ma caaxaan xaw ma kaf su liggéey jooy way jotee ma dem way su ma ca paree boo ma gisee sama kër nga ma fekk du dara nag ni ñu ma yaree noonu laa màggee di moytu lu bari nag ñenn ñi dañu demoon ba naan Maada dafa compliqué du loolu loo xam ne bu sama jëkkër taxawee du ma ko def su wutee du ma ko def du ma tàppante dañ naan doo akolaat doo def lii doo def lee du ma ko def nit nag kenn tardewul ma chérie gis nga lii sa wërsëg boo dawee jot ci boo daagoo jot ci dëgg la boo ñaawee am boo rafetee am kon rafetal am rek ndax kenn ku ne dëgg la raar naa de mais man yàlla moo ma bindee noonu gis nga naa xëy dañ may woo di la woo du pour dara nag mais sama wax sax bariwul bëgg naa ñëpp ne comme ni ñu ma bëggee namm leen aussi mais dama naan moment bu nekk rek da nga koy gérer ak li méngoog jamono dem naa dëkk yëpp macha allah nga xam ni kon ku yabbu bàyyi sa bopp ak yàlla rek su doon ku noppi wala ku dawul tëbul mbaa mu ñàkk a waaxu du bouger kon du ma dem fenn mais bi mu neexee yàlla ci kàttanam ak mbaaxam gisuma dëkk bu ma demul te fu ma dem dellu fa fu ma dem nag sama basang sama kaalaak sama kurus gunge na ma ndax yàlla rek a fi ne man dama jàpp ni doomu aadama yàlla nag day jaarale ciy loxo mais mbir ca yàlla ku am moo la jox ku ñàkk moo la xañ man loolu laa gëm gisuma ko bari leen ndax teg léeg-léeg nit ëppale la nga ëpp ko jàmm de lool ëpp ko ay nelaw léeg-léeg nga jal alal ba mu yàgg nga tëdd were cekke di xalaat
sa digganteeg sa borom loo koo koy ndaari wiiri àddina la fa la ñuy mujjee waaw def ndànk rek man nekk naa ci groupe man sama problème mooy li tax soguma déjà damay calculer trop benn jigéen laay nekk ci biiri góor c'est pas facile ngay bàyyi sa njaboot dem tukki xam nga ñooñu yow ña ngay bàyyi wóolu nañu la da ngay dugg ci avion toog foofu rek jàngat la benn asamaan bi nga xool bi nga génnee sa kër moo lay topp ba Paris waaw nga dem ba Italie yàlla lal la wam tëwalaal li kooku loo def gis na ko loo def yàlla gis na ko man daal li ma gisee àddina mooy des fois nit tarxiis soox nag yàqul doxin mais boo yàkkamtiwul sa lépp nga def ndànk rek xam ni yow bi ngay añ li ma wax ci sama way di ndékki di añ di reer sa biiru yaay nga tëddoon yàlla di la fa fekk yërmandeem kii sedd ko wuute soo teewee du la fàtte waxaatal loolu nga ne kii lan dama ni kii sedd waaw ku uute waaw bi nga wuutee ki la sedd waaw soo teewee du la fàtte lu leer nga wax mais des fois influence day am man dañ ma koy wax artiste warul mel nii waykat warul yore kurus warul def nii warul def nii yàlla nag waaw mais danga koy jàppe métier man gisuma lu fi jar bay daw bay xaabaabal wax dëgg yàlla man de sama dëgg laay wax nekk naa artiste wëlbatiku ni am na yoo xam ni aar jaraluma ko waaw sama dëgg rek laa wax ndax yàlla newul kenn fii la wala fee suba gu ñu yewwoon nañ ko sant bi ñu tëddee démb am na ñu tëddandool yewwuñu dëgg la am ñu yeewu jàppoon yoon yegguñu dañ leen a gën li soxna Awa wax rek ndax man maa ngi koy wax rafetlu naa seen taxawaay loolu xam nga ku war a defaral rek fii ngeen toog ñi defar rek moo leen fi teg toogaay yi rafet yàqu leen lenn ngeen di sensibiliser loolu mooy liggéeyu télé mais da ngay dugg dinañ la jaay ni la defal nii waaw defal nii maanaam na ñoom ni gëm nañ sama talent waaw mais samay principe moo tax ñu dànd ma ba duñ liggéey moo leen arrangé wu duma ko def xamalu tax waaw doo ma fekk ak ngor ma jël ngor ga teg fee doo ma fekk ma sol ñetti morso kenn yabu ma nga ñëw ma ngembu succès jaraluma ko te pourtant dama ni tekk jàpp sama ñàmbur mais man su ma doon gaaw bëgg lu bari tuuti sax damay bàyyi fii su ma tegee sama tànk Gambie macha allah waaw foog ne maa taxoon ñu am teraanga ndeysaan ma dem Europe naka su noonu li ma dul jigéen nag mooy yàlla du ma sàkk may ma liberté ma juddu jooy nit di ma nëbb déedéet man am naa contrat États-Unis boo xam ne tukkiw ma ko te visa yombul bi ñu waxee promoteur ba mu yàgg daf ni su ngeen ñëwee dama leen di nëbb 1 mois 1 mois boobu ni kenn du leen gis waaw ba datu prestation bi jot ngeen génn man boobu laa ci pare loolu ndax yàlla def na ñi ma waroon a àndal ñëpp ay góor lañu bëggoo tukki man leen baax na ndax biñu demee ambassade man sama passeport yu jeex yëpp laa yóbbu ni leen dama dem juste pour liggéey dellu si demuma pour tukki te bu dul woon ak liggéey sax duma tukki waaw ñu may ma visa ci saasi bi promoteur bi ne dama leen di nëbb 1 mois waaw xel tey 1 mois yoom ni kenn du leen gis yàlla def nag ma dem fu ne te kenn mësuma nëbb loolu laa ko wax waaw sàccu ma fenu ma njaaloowu ma lebu ma kenn bañ a fay teggiwu ma yoon comme nëbb am na ca nañ ko baax bàyyi ma ci Sénégal kii ndax heure bu ma yeewoo bëgg a génn te kenn nëbbu ma mu am solo loolu ndax tey boo xooloon xaalis di nga dem mais bu la ciy fekk waaw ku la nëbbu bu lay lor ku lay wàllu lu leer nga wax Thiat yow miin nga milieu showbiz ak artistique bi Maada nekk koo xamante ne daf ci nekk référence ba nga xamante ne fu ñu tuddee ñu jubal jaar yoon mën la ñuy def bu dee ñett la soo moytu moo ca jiitu ban lecture nga ci am ak tey jii nii est-ce que xale yi li Maada di wax nii ni mu jël jiital ko jiital yàlla jiital fulla ak fayda est-ce que ñu ngi koy def ba léegi waaw Aïcha li nga wax am na solo boo xoolee ci biir waxam dafa wax point bu am solo nee na moom woy bi
métier la ci moom. donc mu mel ni ñun nag suñu génération yi ci ëpp bëgg siw bi. bëgg siiw daf ñuy dugal ci yenn affaires yi. bëgg buzz bi daf ñuy dugal ci yenn affaires yi. te bëgg ko léegi nag. waaw te nag du ñu nangu tarbiru li ñuy def. loolu tamit am na ci. waaw léegi nag boo xoolee ki nga xamante ni dafa jàppee li muy def métier. moom day yem ca la muy def rek. da koy jox àq ak yelleefam. toog di xaar te nga xamante ne nag siw moo ko tax a dugg wala buzz moo ko tax a dugg kooku day gaaw a day neex a fëkk. parce que moom li muy gis rek mooy na dem. et c'est ça le danger benn instant ak li ñuy waxaat. muy bés bi ñuy wax. waaw ak ñàkk doylu Aïcha. ñàkk doylu ndax ñàkk doylu weesu wut ngay xëcc loo xamante ni. amaana ko boo toogoon suñu borom may la lu ëpp. te jigéen amul lu dul boppam. te showbiz bi képp kuy jigéen ku ci dugg rek war nga xoolaat sa doxalin war nga xoolaat sa toogaay. ndax dafa nekk milieu bu dense boo xamante ni. dafay ànd ak tout le temps ay yenn rumeurs yi yenn wax yi. mais foo dem rek liñ naan rek am na exception. am na ñooy seppi teg ko te moom référence la ci biir milieu boobu noonu. et tey peut-être man benn question laa ko bëggoon poser sama ko mayee rek. te du doon question sax mais ban message lay lancé jeunes yi nga xamante ni ñu ngi ci showbiz bi rawatina jigéen ñi pour ñu mën a rek def carrière boo xamante ni ëllëg ci biir du ñu mës a tudd seen tur ñu ne àccam wala ñu dox ba daje nit ku nekk seen nawle ci milieu boobu noonu ñuy sëgg. waaw man de li ma leen di digal rek ñu xam ne lépp ci nettali lay mujj te dinaa ko def te kenn du ko wax bu ni jàmbaar dayul nag ëllëg sax doo xam looy dooni du dëgg mën nga dem ndax àddina bu la yàlla mayee gudd fan tukki bu yàgg la par étape la étape yooyu nag danga ciy taseeg ay mbindeefu yàlla yu bari wér feebar ñàkk am wéradi yàlla bu ñu goree di amiin bañ a yàkkamti man daal loolu laa leen di conseiller wax dëgg yàlla ba pare parents yi dañ ci war a jàpp gis nga sa doom comme li Aïcha wax rek kenn bañu la ñàkk waaye nañ am ci ngor bu sa doom indee dara di jigéen góor sax waaw teg ko waxtaan ak moom laaj ko lii foo ko jëlee ndax alalu for lañ la ni li nga for moomoo ko pourtant sàccoo ko mais xëy na dafa wadde ci nit soo indee dara man la sama doom kat lii fan nga ko jëlee du dëgg waaye man mës naa di yedd benn waykat wax dëgg yàlla te dama ko doon jéem a xëcc nii mais dafa ma ni sama ñàkk bootaay laay jéem a récupérer loolu dana wax tam nga loolu am na yaay yu koy wax seen doom waaw dama koo liggéey sa kër baay loo am jomb la sa ñàkk bootaay la loo indi ñu jël waaw problème bi mooy foo koy jële man dama naw tonton Laay Jaw journaliste waaw bu RFM doomam dafa ñëw sama soirée di dem ma jox ko 10 000 doomam bu góor ndeysaan suba teel mu woo ma téléphone waaw suba teel ñu nuyoon te mu ne ma sama doom dafa ñëw yore 10 000 10 000 du xaalis waaw ma laaj ko foo ko jële mu ne ma dama demoon soirée maada ba di dem mu jox ma 10 000 ma di la laaj ndax yaa ko jox waaw ma ne ko tonton maa ko jox mu ne ma alhamdulilah ndax xaw ma fu mu ko jëlee macha allah pourtant 10 000 bariwul est-ce que parents yëpp noonu la ñuy def te pourtant loolu lañ war a def ndax gis nga doo màgg ci sa kanamu waajur sa doom tey même bu amoon 50 ans nga gis mu ñëw indi ay millions par exemple di caméraman mu wóor la ni fay ñu ko woo ko ni ko man kat sama doom nga foo dugge ma dugg foo génn ma génn sa gàcce sama gàcce la lii foo ko jëlee macha allah am na solo trop waaye luñ la jox nga jël li jën ci woo fu nit ki jëlee yow toujours danga koy pousse ci am jafewul de te léegi parents yi sax nag ñooy laajteloo seen doom yi ñoom am dafa jafewul sax ma wax la dara gis nga nit danga koy forger à ce que mu doyloo ci ay moyens wam waaw doylu ci say moyens macha allah boo demee ci réewu taax yi nañ waxante dëgg tey mën nga étage def R+3 nga gis ko laal basan gën li ëpp la jàmm parce que dara gën te metti di xalaat foo toll te la ngay xalaat ba googu ko xam ñu waxante dëgg Maada ñu ngi may wax ne waxtu bi ñu cërale woon jeex na tàkk mais liñ naan yoon yemul ci benn faw nga ñëwaat faw nga ñu dikki ko dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokk yi ndeysaan maa ngi tàggatoo di leen jaajëfal di jaajëfal Rose moom yaayam sama wëllëre bu yàgg la ndeysaan gis nga mu naan ma sama yaay ma kontaan lool ci taxawaayu soxna Awa ndax li may wax rek ku war a defar yàq waru la toogaay bi jekk na macha allah rafet na soxna Awa naw nañu la ñu ngi déglu ñu ngi seetaan lépp rafet na macha allah Aïcha yow itam wax dëgg yàlla
dara ñaawul yàlla xam na ne dama ne woon duma gaaw a génn laajal kii ñaata jour la may woo waaw ku ma woo rek ma wax la wax ju rafet duma la wax lenn lu ñaaw mais décidé wu ma génn wala communiquer waaw mais danga ma woo insister yàgg ci ligne bi ma ni nëgal nag ma ne ma jóg mu am lu ma jaral ndax nit moomul boppam dafa am loo moom ci yow am lu ñeneen ñi moom xam naa ni Rose bu ñu génnee sax na ma xaw a kaata rek dama la beral loxo nee na ma yow noo def ba am maada ba Penda Guissé daal mooy def waaw ku amul sama numéro moo la ko jox parce macha que allah danaan la danga war a génn namm nañ la tey maa ngi joxe sa numéro maa ngi tekk xam li ma xam rek mais daal vraiment kontaan nañ yàlla na fi yàlla def barke macha allah ndax télé bi juddu na amiin yàlla na yàlla laf cat mais xale la mag la ndax ñi ko yor dañoo xam amiin xam nga ku liñ naan ku mënul ca bawoo lu yàqu yow lu yàqu yow loolu leer na mais tarbiyu bi nga wax sànq daf ci ne ñi ko diriger dañu tarbiyu seen métier xam ko xam nga liñ naan sa domaine waaw looloo am yàlla na fi yàlla def amiin amiin merci beaucoup madame Thiat Mass mu ngi may menacé aca tàggool wax ko caaw caaw kon ba suba incha allah di remercier Ndeye Guèye Sir bu baax aca bu tonton Mor ba soxnaa wa sa xarit moom ma pañe macha allah soxna Aïcha di kontaan ci soxna Maada Ba sànq kàddoom yi dama koy déglu ba ci yàgg sama xol tooy ndax xam nga lu tax Mass danañu may tuuti lu tax sama xol soxna Awa nee na danga ñu may tuuti lu tax sama xol tooy dafa am benn xale sama xarit doomam daf ne soxna Awa day liggéey tale ñu ne ko waa mu ne xam naa soxna Awa de ci soldam rek lay yem ndax dafa am milieu boo xamante ne boo bandiwut fa nga bëgg a egg doo fa mën a egg sa kàddu yi laay dëggal de moo tax Maada Ba wallahi lazim barkeb Serigne Touba bi gis nga kii tey direct laa koy wax fasante naa moom kóllëre ci yiw ci kàddu yi nga xamante ne génnee na ko fi te nopp nag mooy dégg waaye xel mooy jàpp te sama xol jàpp na ko di nuyu tamit Cheikh macha allah Cheikh Baye Thiatou Mame Baye Niass di ko ziyaare bu baax di la wax nag tey sañse bi Medina Baye laa ko may jërëjëf seen émission Lal Basang la woon ci ITV ñuy sant di gërëm bu baax nees tuuti ñu dikk ak yéen ci xibaaru njool